وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mbooleem mbokk yi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof di seen boo xam ne dara taxu kaa jóg lu dul di leen indil lenn ci ay njariñ yoo xam ne xamu leen ko woon te ni ñu koy indee incha allah képp koo xam ne defe nga ko noonu rek suñ borom dina la defal sutura bu baax a baax a baax xanaa bala ñuy gën a sori rek di la wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw tey bàyyi xel suñu vidéo bi bu fekkee abonné goo ci seen bi nga abonné mbokk yi tey nag secret bi leen fas yéene indi muy turu yàlla bi ñuy wax yaa latifu nag turu yàlla wu tedd la koo xamante ni xëy na ñëpp xam nañ ko waaye nag dafa am benn yoon bu leen ci indil yoon boo xam ne képp koo xamante ni bëgg nga ko ubbi ko ak xéewal boo ko saxalee suñ borom dina la defal ak ubbi ko dina la defal ak xéewal gu yaatu ci saahir ak ci baatin incha allahu rabbi xanaa bala ñuy gën a xóot ci secret bi dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek comme ñin ko daan defee mbokk yi nga xam ne ñooy soog a ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di la wax mbokk mi nga xam ne dafa bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 incha allah rabbi des nañ la defal listixaar gu leer nañ incha allah mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi mën nañ ñu contacter benn ci ñaari numéro yi waaye nag groupe bu whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokkee xanaa di defat ab fàttali ci mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi ñuy defar muy garab yi kàttani garab mus xam yi képp koo xam ne yittewoo nga ci rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allahu rabbi bépp secret boo xam ne dugal nañ ko ci seen bii te mu am lu desee leer ci yow man nga bind say laaj ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi incha allahu rabbi des na la ko leeral ba mu leer incha allah waaw mbokk yi secret bi neen indi tey muy secret yaa latif bi waxtu woo jullee suba ba pare da ngay werdu yaa latifu 129 yaa latifu 129 moom ngay werdu boo noppee ñaan gii ngay gis mu commencé allahuma yaa latifu ij'al nii tahta janaay lutfika waliyan ala jami xalqika ba ñaan gi nii nga ko gisee ci kayit wi nga jànge ko nii ba mu jeex ñaan gi mi ngi yem ci allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwal qawiyyu aziz nga jàng ko juróom-ñaari yoon boo noppee nga teg ci salaatul fatiha ñi ko xam mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika mustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaaril aziim moom it nga jàng ko juróom-ñaari yoon mbokk yi lii képp koo xam ne suñ borom dimbale ne la ba nga saxal ko diir bu gàtt laa wax say mbir dina soppiku bu baax a baax a baax a baax bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne wàllu am daf laa jafe dina la mujj yomb bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa bëgg bayre suñ borom dina ko yombal muy secret latif bu doy waar ñoo leen ko jox te di ñaan képp koo xam ne def nga ko rek nga fasaaleel ñu ci bu baax kon secret bi mooy bi leen indiloon tey di la wax ne bu dee secret bi neex na la ñu ngi lay te abonné goo nga abonné te partage bi doy wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot